Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables. léegi bàyyi ngeen caméra léegi ay téléphone ngeen. xoolal Mbaye naan moom moo def léegi. Mbaye nee na léegi moom yéen Mbaye yem na leen de. Mass Mbaye fan la tax ba naan moom moo tax léegi ngeen am ay téléphone. mais Mbaye mi réew na de. non saa nga dama war a bàyyi yooyu. mais tout le temps damay bloqué te damay xam ne bu baax. waaw ma dem caméra. non moom kay doo comprendre. après waaye mais yónnee naa la xaalis bi dégg amee Bousse nooy waajalee mbir bi le 25. non non. lan la. le 25. le kii damaa jël. 3. le 3 laa bëgg a wax. le 3 ba. le 3 ba yooyu liggéey de. wóorul quoi. ah. day liggéey de. le 3 noo koy waajal. le 3 moom lañ nekk nii. xam nga nit kii moom bu wóoloo lim def après da koy ngénte yaa ngi dégg bu wóoloo lim def après da koy ngénte Aïda Samb nag dafa génnee album bu doy waar man déglu naa ko personnellement ñi ko dégloo bul xam naa mënaguñoo réactionné mais man déglu naa ko personnellement ndax xam dem naa studio ay multiples fois déglu ko toog ak ñoom Ibou Ndour maestro yooyu toog ak ñoom Aïda Samb Abbas Diaby ñëpp ñu toog Mbaye Dieye Faye ñu toog déglu musique bi déglu son yi mu génnee am yaakaar ni bu génnee sénégalais yi dinañ ko aimé parce que ñun tamit ay mélomaan lañ te xam nañ lu neex waaw génnee na loo xam ni moom incha allah rabi tey séance d'écoute bi ku ko dégg di nga xam ni Aïda Samb way na wayal na réew mi wayal na àdduna bi wayal na askan waaw. Close Bousse sa combat bi wax ci. mon combat. sa waay. en tout cas leen laa lay leeral man du ma ragal. du ma ragal. te sénégalais yi pour ñu xam ma dina nekk problème ci ñoom trop. chaque jour dañ naan rek su ma yëgoon wala chaque jour dañ naan ndekete ci Bousse man xam ma yombul. kàkkatar laa dama bari couleur. lu la neex mel. man nu ma neex mel. moo tax pour ñu xam ma moo tax ma jaaxal leen. ku wedd na nga laaj ñi ma jege wala ñi ma yar marché njaareem ak yooyu man xam ma yombul Sénégal mun naa waat ni kenn xamuma fi kenn xamul man maay kan déedéet. mais Bousse ñu revenir ci samedi passé gis Sidi Diop def benn single boo xam ne reprendre na ko ci Wally Seck. noo jàngatee mbir bi ma ngi dégg. kañ la loolu. ci live dafa joué live reprendre live bu Wally. Sidi. waaw jógu ma ko de. jógoo ko. samedi fan laa nekk samedi maa ngi woon Porokhane maa ngi woon 4 heures maa ngi woon Touba moo tax. waaw mais seetaan nga vidéo yi bëri na ci internet bi. moo tax seetaan ma ko def fan la noonu. Bousse bu ko defee war na koo def Sidi moom waykat waaye man moom maa ngi woon Touba. mais Bousse ñu jékki-jékki gis Bousse influenceur yi ba fu mu ne nii ñu doon def léegi Bousse moo koy def léegi Bousse kenn xamul mbër la kenn xamul influenceur la en plus da nga jël seen place ci loolu. moo tax ma ne la kàkkatar laa xam ma yombul. moo tax gars yi ñu ne Bousse day teg xel. wéeruwaay en fils yéen journalistes yi sax dama leen jaaxal ndax foo leen dem ci àdduna mën ngeen di fekk ci kanam loolu nag am wéeruwaay moo koy def maas. doon taalibe Serigne Touba Xaadimu Rasuul mu dëgg. gis nga man loo xalaat ci àdduna man lañ ciy woon ndimbal. Ndiol kaay. ah. kaay fii kaay Amérique la demoon kaay. kaay daa demoon Amérique kaay. kaay ma laaj la ñaari laaj. daam ñaari laaj ma lay laaj kaay. nga dem Amérique ñu bari xamuñu ko. non Amérique nga demoon yaa ngi nii leer naaj. nga ni ku lay liggéey. ku lay liggéey rek man ci am na ko yow ba man. waaye. ku lay liggéey. fan nga dalal. demoon Amérique. fan nga dalal dan maa yóbbaale rek. fan nga dalal. dan maa yóbbaale rek. fan nga dalal. man demoon naa New York Denver. Virginia Washington. ñibbi si. dem nga New York. maa ngi maa ngi woon sans service. ñaata fan nga def. une semaine après defaat 4 jours. dem nga Bronx. Bronx. demoo Harlem. dem naa Harlem. Bousse léegi weetatoo de. yow yaa miin ak yow. yaa weetatoo de ah. Diaspora 221.
Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.